Amadou Ba responsable Pastef dugal nañ ko kaso aljuma lañ ko teg bi mu noppee ci benn débat booy takk der yi jël si ko bari woon na coow weekend bi mu nekk ci seen loxo biñ ko dégluwaat ko ci lañ ko dugal kaso muy déféré au parquet lañ ko tuumaal muy diffusion de fausses nouvelles joxe xibaar bu dëgguwul ñu samp ci ay laaj yu takku nag ndax la mu wax ci état de santé bu Ousmane Sonko dëgg la wala du dëgg loolu question la est-ce que moom mooy ki ko war a wax wala waru koo wax question la bu fekkee moom daf ko am dànkaafu ñi ko am ñu bañ ko publier ndax itam lu ñu aaye la loolu question la mais bi ci ëpp solo mooy kan moo fexe ba génne rapport bi jóge ci fajkat yi saytu Ousmane Sonko ngir informer maître Aïssata Tall Sall ministre de la justice kese mu xam état de santé bu Ousmane Sonko kon lan moo jot le document boobu kii di Amadou Ba mi ñu toppee tey fësal xibaar boobee nga xam ni dëgguwul te tënku ci état de santé bu Ousmane Sonko foofu la question bi nekk. defe naa ni bu fekkente ni bii nit nekk na victime ci li ñu fekk ci loxoom te moomu amul accès ca fa ñu ko defaree mëntu lijjanti ba jot ci nekkul domaine am mais bu nekkee victime ki fexe ba mu jot si itam war na nekk victime. defe naa ni bu ñu jàppee receleur te sàcc bi sàcc ba jaay receleur bi nekk fa itam war nañu tegalee loxo sàcc boobu ndax loolu mooy indi manduteef ci ab dossier bu ubbeeku. ñu bari posé nañu ay question ci Amadou Ba mi nekkoon mandataire Bassirou Diomaye Faye bi ñuy jëli fiche de parrainage mu nekk itam cadre bu ñu xam ci biir Pastef nekk ku noppi di participer ci débat yi bokkoon ci ñenn wala benn yi nga xam ni desoon nañu ci cadre yi nekk ci biir Pastef te doon véhiculer toujours message bu Pastef. dañu bëgg éliminer complètement Pastef question la bu mën nañu séntu réponse bi dañu bëggatul benn cadre buy wax ci turu Pastef ñaar dañu bëgg ñi nekk ay ponkal ci Pastef ragal ba reculer ñett wala ndax dañu bëgg a far complètement lépp lu idéologie Pastef fii ci Sénégal question la. Amadou Ba topp nañ ko ci fausse nouvelle amul accès ci hôpital ba amul accès ci prison ba amul accès ci document bi fi mu jógee ak ki ñu ko doon jox kon lan moo war a tax mu jot ci document bi loolu mooy question bi nga xam ne moom la ñuy posé tey te séntu ci ay réponses. guddi yi ñu toll est-ce que arrestation kàngam yi nekk ci Pastef mooy li mën a indi dal ci Sénégal bu ñu gisee ay junniy ndaw di soobu ci géej gi ay ndaw di def ay manifestation bu ñu gisee ay góor jigéen yi ñuy sulli di leen taal ci Sénégal bu ñu gisee autant de questions yoo xam ne tey dafa ëlëm askan wi ñu ciy samp ay laajte amaguñu réponse loolu itam farata la xëy na ngir ñu wax ci. ñu bëri nag ci ñuy jàngat ci wàllu politique woo naa ci ñett ba ñeent waxtaan ak ñoom dañu jàpp ni nit ki di doon victime ci lu mu amul accès ngir def ko mu nekk ndëgër lay doonul wàllu gentleman ci wàllu politique. misaal ki ma waxal def ni ma jargasi mi nekk tey ci kaso bi te li ñu ko tegal loxo mooy acte ba mu def mooy symboliser ñi ni woon dañu bëgg assassiner Ousmane Sonko kon moom la wax jooju ñépp ko weddi parce que ku nekk xam nga ni jargasi bàyyi faale Ousmane Sonko la kon mënut a nekk ci pexem éliminer Ousmane Sonko wala mu doxal kenn benn mission pour éliminer Ousmane Sonko question bi mooy lu tax mu nekk ci kaso bi ba léegi. Amadou Ba mi itam bu fekkee document bu mu bindul signé wu ko amul droit am ci accès mooy tey li ko dugal ba mu nekk ci kaso bi des na posé waat ay questions. Pourquoi des gens yoo xam ni dañu nekk ay jigéñaale Pastef di nekk ay victimes en même temps ci lay bu ñu utal Pastef pour ni dañuy jox Pastef sañ-sañ ak liberté ba kenn amul droit jalgati li nga xam ne mooy ay droit am kon ki koy jalgati nañ ko teg loxo alors kooku Pastef lay noyyee Pastef lay dundee loolu itam dafa bëri ay questions yu ñu ci mën a poser lan moo nekk jubluwaay bi ci arrestation bi autant des questions yoo xam ne mën nañ ko poser tey ci fi situation politique Pastef toll. jamono ji Ousmane Sonko comme ni ko ñu bëri waxee mu ngi ci diggante dund ak dee maanaam état de santé am dafa critique ci rapport bi génn tas partout ci médias yi noonee lañ ko waxee ak foofu lañ ko bindee kan ak kan ñoo jot ci boobu le rapport
kan moo leen ci jotal traçabilité bi fan ak fan la jaar fan la commencé fan lañu ko bindee mu nekk benn rapport biñ ko bindee kan lañu ko jox kan la ko yóbbul entre temps lu tax ñépp jot ci wolof daan wax naan cin foqul bunnul te ki doon togg jógu fa te yax ga nekkatu fa duñ ko laaj ku dul moom kon defe naa ni ci seen biir lañu war a laaj lan moo tax ay sennte di am ci yenn ci ay rapport mais loolu sax nag wax dëgg yàlla warut a nekk loo xam ni dafa diabolique ci Sénégal tey ak fi ñu toll parce que yàgg na ça fait des années ñuy dénoncer lan moo tax bu amee enquête wala convocation bu ñu auditionné benn nit balaa suba mbooleem PV bi nekk ci mbedd mi bari na lool lan moo tax itam bu fekkee njiit réew mi dafa dalal kenn ñu waxtaanu secret lan moo tax wax ji di génn ci bu gaaw a gaaw yu mel noonu yëpp doon lu ñu war a saafara am na jamono média bu nekk ci Sénégal li ñu doon jëkk doon kaas ci jamono nguuru Abdoulaye Wade lan moo tax palais lu fa yendu fanaan ci biti lu fa fanaan yendu ci biti question la boo xam ni loolu nag dafa continuer muy pratique boo xam ne defe naa ni dañu ko war a dakkal réseaux sociaux yi lu ñu am doole lu ñu mën a photo lu ñu mën a diffuser lu ñu mën a divulguer lu ñu photowul filmé wuñu ko duggul ci loxo kaneen defe naa ni du tas te du génn loolu mooy question bi nga xam ni tey moom la ñuy laaj lan mooy génne audition yi rapport yi ci biti ñen ñooy responsable bi lan moo tax souvent ñi nekk ay victimes du ñoom ñooy doon responsable bi bari na ay questions yu ñu ci mën a poser situation bi nag fi mu toll xaw na metti xaw na ñàng ci wàllu politique parce que même ñi nekk ci géew politique bi di wuti ay parrainage mënatuñu liggéey ba am solo même ñi nga xam ni tey dañu nekk ci opposition bi mënatuñu dox fu ñu jaar ñu arrêté leen même ñu féete ak pouvoir bi fu ñu jaar ñu sonkoriser leen am na sax ñu xëy di émettre ay kàddu ci waxi dàq élection d'emblée lu lépp boo ko dajalee da ngay gis ni am na lu ñu nar ak am na lu ñu narul te Sénégal soxla ak dal Sénégal soxla jàmm Sénégal soxla lu ñu mën a lijjanti Sénégal soxla lu ñu war a arrêté ci saasa ngir dooleel suñu démocratie ne serait-ce que yëg ni ñu ngi nekk ci état de droit defe naa ni lu ñu nangu woon démb barki démb bi suñu démocratie màggagul majoragul matagul ci wàllu politique buñ ko bëggee bañ tey dina xaw a doy waar parce que yu bëri tey yoo xam ne nit mu ngi ci dugg kaso bu jëkkoon bi suñu démocratie matagul woon sax nit daaw ci woon dugg kaso tey du ko gën a tuuti la nit di dugge kaso te ñu ni dañu am démocratie bu ñuy bàkkoo ak di ko tiitaroo saa su nekk ci àdduna bi question bi mooy suñu démocratie daa jëm kanam wala dafa dellu gannaaw question la boo xam ni ajuwul sax tontu mais les réalités ak les faits ñooy tontu boobu les questions ci fan la suñu démocratie toll en tout cas bari na ñuy doon ay victimes te di ñu doon responsable ci ay scènes yu ay rapport ak ay auditions ñu ngi koy senn ci public bi loolu nag lu ñu war a saafara la ci ni mu gën a gaawee te jël lépp nag tey ci Sénégal def ko farata parce que Sénégal ci dundinu askan wi ci géopolitique bi ci suñu démocratie ci wàllu état de droit ci wàllu justice ci wàllu éducation lépp tey farata la amul lu nekkul farata tey ci doxalinu Sénégal jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bekk même des médias abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo jaa ngeen jëf